ngi waajal li nga xam ne nag moom moo di caravane bi waaye itam fas yéene dugg ci biir wax bi nga xam ne nag moo di askan wi mu di caravane boo xam ne dañu koy amal fi nga xam ne nag moom moo di ci biir Mbàkke Bawal ginnaaw bi nga xam ne nag ni ki démb mu dina ñu foofee ca Kayar gis ngeen ko noonu ñooñu ñii di waajal dama leen nokkoon dafa am téléphone waaw gis ngeen ko noonu ñu ngi waajal def li nga xam ne rek moo di caravane bi dugg fa nga xam ne rek moo di ca biir Mbàkke ba Bira waaw jërë ndawaat ah gis ngeen ko noonu ñu ngi waajal li nga xam opposition bi waaw opposition waaw opposition bi ñoo nekk loolu waaw dëkk baa ngi nii koy dindi bu ko dëkk baa ngi dëkk baa la ne voilà comme mbokk yi yéen a ko gis noonu ñu ànd ak yéen gis ngeen ko noonu gis ngeen nga xam ne rek moom moo di waa GPS ña nga noonu di yëngal ña nga noonu di yëngal léegi dañu ànd ak yéen ña nga noonu léegi ña nga noonu la caravane de Cheikh Mbacke ñenn ñi sax ñu ngi naan yéen a ngi gis Diouf Lambaye noonu ñenn ñi sax waaye ñun moom baalu mbir donc baalu mbir gis ngeen ko noonu mi ngi noonu waa GPS rek gis ngeen ko noonu mi ngi noonu ñuy waajal li nga xam ne rek moom moo di caravane bu Cheikh Thioro Mbacké waaye itam tey nag ñu fas yéene ko def fi nga xam ne moom moo di ci Mbàkke Bawal yëngal ko ba mu yëngu gis ngeen ko noonu ñu ngi noonu nañu wéyal mbokk yi gis ngeen ko noonu gis ngeen oto yi nee naa leen nit yi bari nañu lool waaye itam oto yi bari nañu lool yeneen gis soxna Mère Kounta Ngop léegi nañu wéyal ànd ak yéen ci li nga xam ne moom moo di programme bi gis ngeen ko noonu nañu wéyal mbokk yi nañu noonu nañu wéyal mbokk yi ñi nga ànd ak ki nga xam ne moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké di tête de liste bu département de Mbacké mbokk yi ñu ngi noonu ñu ànd ak yéen te seen def li nga xam ne moom moo di ab caravane dugg ñu ngi ko noonu wala ci Mado Ngok c'est vrai ça la sama yow xaaral ma yebe ñu xul ba ah da nga fi nekk rek gis ngeen ko noonu ànd ak ki nga xam ne moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké di tête de liste fii ci département bu Mbacké waaye itam bokk ci candidat yi bokk na ci candidat yi ki nga xam ne moom moo di Amadou Lo di coordonnateur Pastef foofee ca Mbacké Bawal waaye itam bokk na ci candidat yi soxna
Fatma Mbodj soxna Awa Seck waaye itam soxna Khady Sow Jogamaay Jaw du moyen bu Sadio ñoom ñëpp ñu ngi ci li nga xam ne moom moo di caravane bi waaye itam ñu fas yéene ànd ak ñoom dugg biir Mbàkke def li nga xam ne moom moo di caravane bi seen mbokk yi kon nag nañu xaar tuuti bu ko defee waa bi dajaloo ñu mën a wéyal seen ko noonu la caravane de Cheikh Thioro Mbacké fii à Mbacké Bawol la caravane de Cheikh Thioro Mbacké mi ngi noonu yéen a ngi jàkkaarloo bi nga xam ne rek moom moo di kii bu Pastef fii ci département bu Mbacké nee naa leen bu weesoo ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko nit ñi nga wax ne moom Cheikh Thioro bokk na ci ñi nga xam ne ñoo fi gën a guddile li nga xam ne nag moom moo di cortège ginnaaw ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko gis ngeen ko noonu nañu woyal l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké fii ci département bu Mbacké waaye itam caravane bi ñu fas yéene ko awal fi nga xam ne moom moo di ci biir Mbacké Bawol ko ci li nga xam ne moom moo di biir Mbacké Bawol dañu woyal gis ngeen ko noonu mbokk yi ñu ànd ak yéen gis ngeen ko noonu kër bi kaas ne moom gis ngeen ko noonu ñu noonu mbokk yi la caravane de Cheikh Thioro Mbacké ici à Mbacké Bawol mi ngi noonu ñenn ñi ñu ngi naan bu weesoo ki nga xam ne moom moo di tête de liste nationale di Ousmane Sonko moom Cheikh Thioro moo ci topp waaye itam moo gën a guddee li nga xam ne moom moo di cortège waaye itam te amal liggéey bu am solo dugg ci li nga xam ne moom moo di dëkk yi ak dëkkaan yi waaye itam ak li nga xam ne moom moo di village yi gis ngeen ko noonu nañu woyal mbokk yi nañu woyal gis ngeen ko noonu mi ngi noonu dañu ànd ak yéen parce que dugg ci li nga xam ne moom moo di biir Mbacké Bawol mbokk yi gis ngeen ko noonu dañu ànd ak yéen mi ngi noonu la cortège de Cheikh Thioro Mbacké ici à Mbacké Bawol ñu fas yéene def li nga xam ne moom moo di ab caravane bu ndaw def caravane ci li nga xam ne moom moo di biir Mbacké Bawol mbokk yi gis ngeen ko noonu est-ce que duñ dem bi boofel do wax gis ngeen ko noonu gaay est-ce que caravane ci ñu ah caravane benn la de demul benn lu caravane bi kii Kumba rafet rek moo tax Kumba di wax may wax lu may waxati ayca mbokki Buzz 221 mu ngi noonu mu ngi fii taxaw gaañe jekkal leen ko nag yéen na salué nag gaay na salué nag
Aïcha waa Buzz 221 nous sommes fii ci Mbacké actuellement ñu ngi fi nga xam ne moom mooy garage bu bees ba avec honorable Serigne Cheikh Thioro Mbacké DC Mamadou Lamine Bara Lo daa ngi noonu gis nga la sécurité est là pour régler cortège bi tey dañuy def cortège devant la ñu jël gis nga ko noonu DC Mamadou Lamine Bara Lo ngi noonu Aïcha gis nga ko noonu gis ngeen ko noonu honorable Cheikh Thioro Mbacké ngi noonu ah gars yi tey moom dëgg-dëgg mag mu joxe mi kaw nga di ko jox mi waaw li nga bëgg mën na nekk de waaw li nga bëgg mënul nekk tournal bi Cheikh tournal bi Cheikh tey nga jël micro takkal ko sa waay man de fàtt naa ne maa ngi ko takk sax arkiyaat andaa ngay commentaire moo tax mi ngi noonu léegi nañu wayal mbokk yi yéen ñi nga xam ne dañuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD la chaîne des vérités ci ànd ak ki nga xam ne ci la ki nga xam ne moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké daal di nekk ñu ngi wax naan bu weesoo ki nga xam ne moom moo di Sonko waaye itam tête de liste nationale ki nga xam ne moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké moo daal di tegu ci ñoom gis ngeen ko noonu gis ngeen ko noonu ñu noonu ci département bu Mbacké mbokk yi tey nag ñu fas yéene def li nga xam ne gis ngeen ko noonu gis ngeen ko Mbacké nekk noonu ci sunu kanam mi ngi noonu
ngeen ci ànd ak ci chaîne bi di Buzz 221 HD la chaîne de vérité de sécurité bi moo nekk noonu ci sunu kanam ba itam oto honorable député Cheikh Thioro Mbacké moo daal di topp ci ginnaawam waaye itam oto DG ba nekk ci ginnaaw. ndeysaan muy noonu jamono ji IATV Sénégal 221 ñu bu baax a baax sin ko noonu ba tey am na conférence bi ba tey daal di sa ginnaaw sin ko daal di sa ginnaaw xool ko parce que ko noonu jamono jooju laa lay tax di continuer jamono ji da koy tàllal dimbali ko ne ndeysaan muy noonu waaye am na conférence bi jamono ji ak seen Cheikh Thioro ñu wër Mbacké ak li ko wër ndeysaan continuer ak seen Cheikh Thioro ko ñu ànd ak seen Cheikh Thioro jamono ji seen conférence bi ñu ngi abonné di partager live bi la ndeysaan seen Cheikh Thioro ñu àndal waaye nag Khady Sow mu ngi si biir Serigne Bara ngi si biir jamono ji nag tabarkàlla di continuer ñu Mbacké moo tax ñuy wër Mbacké gis ngeen convent bi gis ngeen sécurité bi noonu gis ngeen sécurité ni ñu ko wëree waaye ndeysaan gis ngeen ko di continuer ndeysaan ngeen convent bi nii ne sa ginnaaw ngeen convent bi dafa des sa ginnaaw en direct waaye ndeysaan 221 moom ngeen ànd jamono ji en direct di leen partager live bi partager leen live bi commentaire leen partager live bi jamono ji convent bi dafa taxaw convent bi taxaw na jamono ji walaay ndeysaan seen sécurité bi noonu seen sécurité bi moom ànd ak suñu Cheikh Thioro jamono ji walaay ndeysaan mu ngi noonu sécurité yi kaw ñu continuer wër Mbacké na ko jàngi saar ñu ngi wër Mbacké walaay ndeysaan ñu noonu ñu continuer walaay ndeysaan Kéba maa ngi lay nuyu ñu ngi noonu bàyyi noonu kooku walaay ndeysaan convent bi si kanam convent bi si ginnaaw convent bi si kanam convent bi si ginnaaw convent baa ngi si kanam convent baa ngi si ginnaaw dinañ ko noonu sëñ Cheikh Thioro moom la ñu àndal walaay ndeysaan sécurité waa Cheikh Thioro walaay ndeysaan ñu continuer Mamadou Lamine Bara ñu ngi lay nuyu ndeysaan Sénégal 221 ñu doog a bàyyi xel ñoo ngi nii waaye ndeysaan suñ ko noonu aca yaa ngi lakk aca xaar ma fooglu ko tuuti aca waaw ñu continuer dama faraw si yaa ngi dama faraw bu nga dégg mi ngi noonu waaye ndeysaan waaye ndeysaan ma jox ñu garab yéen a koy am loolu sur la chaîne YouTube Buzz 221 HD waaye tamit ak tamit seen bët di IATV waaye tamit di ko am ci njëriñu TV njëriñu Sénégal ñu di leen di toppal li nga xamante ne moom moo fi daal di xew
mi ngi noonu mbokk yi nga xamante ne yéen ñu bàyyi xel te ñu mi te ma ko kong waaw mi ngi noonu image yu taar yooyu cortège bi la yéen a ngi koy gis noonu ñu doon toppal li nga xamante ne mooy xew ci campagne bi lee du ñu dañ mukk ci di leen ko toppal dañuy def suñu kéem lay kattan ngir di ko am en direct mi ngi noonu cortège ba taxawatina wala daw dox baa yeex mi ngi noonu mi ngi noonu ñu sumal leen ko xoolal ma lii xale yi sax bu ñu rombee da ngay yuuxoo ak a wax lu ñuy wax waaye dañu am ku ñu gis waaye tamit am ku ñu bëgg mi ngi noonu ngeen di ko am en direct sur la chaîne YouTube Njariñu TV Njariñu Sénégal mi ngi noonu yéen a ngi koy gis noonu en direct sur la chaîne YouTube Njariñu TV Njariñu Sénégal lu waral cortège bi dox nànk wala dañoo bëgg a jox image yu taaru mi ngi noonu waaw yaa ngi may saaga rek waaw yaa ngi may saaga rek su boobu ngoon ba léegi mi ngi noonu mi ngi noonu ñu wàññi sumbi tuuti yéen a ngi koy am en direct sur la chaîne YouTube Njariñu TV Njariñu Sénégal ñu di leen toppal li nga xamante ne moom moo fi daal di xew yaa ngi koy am en direct ni ma waxee yow ni tey en direct nga koy am waaw dem ñëw bu yàq image jàmbur dem ñëw ñu ngi noonu kon mu ne lii daa mel dañoo yegg si fan jëm ba tey génn ñu Mbàkke cortège baa ngi gis noonu mi ngi noonu ngeen di ko am en direct bés 221 gis ngeen ko noonu ñoo ngi fii nga xam ne moom moo di ci Bofène mbokk yi waaye itam ànd fekk ki nga xam ne moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké waaye itam mu fekk si ki nga xam ne moom moo di Nabou Faye nekk trésorier bu JPS bu Touba kon nag ñoo ngi fii nga xam ne moom moo di ci Bofène mbokk yi ñoo ngi fii ci Bofène fii nga xam ne moom moo di ci Bofène mbokk yi waaye itam ànd fekk l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké dañu wéyal wan leen li nga xam ne moom moo di image yi waaye itam wan leen li nga xam ne moom mooy xëy fii ci département bu Mbacké mbokk yi nee naa leen tey meeting amul li ñuy def mooy li nga xam ne moom moo di ab caravane waaye itam fekk si fi nga xam ne moom moo di ci Bofène fekk si fi ki nga xam ne moom moo di Nabou Faye nekk trésorier bu Pastef waaye te nekk trésorier bokk bu JPS leen li nga xam ne moom moo di ambiance bi mbokk yi dañuy wéyal di yemal li nga xam ne moom moo di image li nga xam ne moom moo di mbooloo mi mbokk yi gis ngeen ko noonu ñu ngi noonu dañuy wéyal gis ngeen ko noonu dañuy wéyal